non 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 sama kam ana Serigne Sylla c'est naa ko jël ay photo Okay. Cheikh Baye Fall Cheikh Baye Fall mooy Cheikh Baye Fall Toogu baa nga ñëw. ñaata nit dama doon toog bu ma ñëwee ci ñaata damay wax li may wax rek yàlla la message. bon ma baaxul bu ma ñëwee ci mel ni di toog. waaw non ñaar rek la war a benn fii benn fii. jërëjëf jërëjëf benn fii benn fii. waaw dafay jub nag dafay jub ndax yéen a ngi symboliser ñi yàlla naan wasafati safa sa zajirati zajira ñooñu ngeen di symboliser moo tax faw rang jekk la war a doon ndax malaayika yi bu ñuy rang day jekk. gis ngeen oiseau yi naaw ci kaw picc yi naaw ci kaw seen rang yi ni muy jekke ndax malaaka moo leen di coiffer malaaka moo leen di organiser seen V yi ñuy def ñu def V mbaa ñu def cercle mbaa demi cercle gis ngeen oiseau yi nekk ci kaw Omar bàyyi leen li ma bëgg rek mooy ñu comprendre ko li ma bëgg ñu comprendre ko njëkk koo xewale fii mooy ku tedd ki bi ñu ko yóbboo Gabon soldaar yi ñu ko booleloon ca njaal benn gër dañu ko doon jéem a maaj loo mu naan hada lisaani wa hada tafakkuri man xale mi jaxala fawxa xaskar loolu la daan wax loolu mooy lan mooy hada lisaani yàlla jox na ma éloquence wa hada tafakkuri jox na ma une pensée parfaite man xale mi jaxala fawxa xaskar ci def sama plume bii sama xalima gi mu kawee seen quartier gi ak seen soldat ak seen tur ñaari yoon lañ ko doon jéem a defloo am lu ca xew ndax capitaine bi daf ne ko faaw nga jublu fi soldat yi jublu mu tànqam lu ko mu ñëw ba jege ko bëgg a laal mbagg bi peut-être ci jël loxo càmmoñam poñe ko yëkkati ko ba laalatul suuf mu wàcce ko tëral ko bàyyi ko muy caddi caddi ni ginaar gu ñu ren ñu bàyyi seenu maaj ñëw ci moom tinu ko mu ñaan tifli ko mu jógaat mel ni ku xamoon ba ximmaliku bi ñu ñëwee wax ko commandant ba mu ree ni leen ku matul ku dul peser 60 kilos nan la mën a yëkkatee nit ci benn loxo càmmoñam bu subaa may ñëwal sama bopp bi commandant bi ñëwee ci ëllëg sa ñu taxaw fa ñu taxaw di maaj mu taxaw jublu penku ñuy wax la ñuy wax muy wax li muy wax naan hada lisaani wa hada tafakkuri man xale mi jaxala fawxa askar commandant bi ñëw ni ko faw nga jublu fii soldaar yi jublu mu tànqam lu ko mu bëgg a laal mbagg mu def ko na mu defoon capitaine ba ci démb na mu defoon capitaine ba ne ko nacc poñe ko ak loxo càmmoñ bi yëkkati ko balaa latul suuf mu wàcc ko tëral ko muy caddi caddi di saw ñu ñëwati ñaan ko mu ñaan tifli ko mu jógal lépp doxe fa tàbbi géej amatuñ fi tuddi ko jéem a defloo loolu moo tax nag bi Bàmba fépp xewee ñu war a fàttaliku loolu ci wasafati safa fa zajirati zajira fii képp koo xamante ne bii ci réew ma nga bokk rek bu yëgoon lii war fee teew
ndax pourquoi fii lu tax maaj bi ma bëgg xewal ci Bamba fépp lu tax fii waxuma maaj di tépp tépp yi tànk de déedéet tempo la ñu wax vocalement Bamba fépp c'est-à-dire Bamba partout Bamba merci bu dee fii ngeen ne Bamba tàkk Bamba overall Bamba tàkk Bamba tàkk du mooy Bamba merci Bamba overall mooy Bamba partout moo tax ma ne Bamba fépp wax leen Bamba fépp tempo la laaj Bamba fépp Bamba tàkk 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 Bamba merci everywhere Bamba fépp Bamba tàkk Bamba fépp Bamba tàkk jërëjëf kon ngeen jàpp ni amoon ngeen journée annuelle waaye am na plus bu ci dolli ko amoon ngeen journée annuelle waaye am ngeen plus bu ci dolli ko wali nazime aydan zadahullah shifaan wa fayda la ko tedd ki wax ca man na bu shifa yi bu ko defee ku ne xam na ni xiin moom ak Cheikh Ibra ma ngay symboliser ña ca kaw arash la Serigne Moussa Ka di wax naan ñu dal di jiin tabalay baatin ca péye arash ba alayhi salaatu wasalaam di dem ca kaw te suñu borom jox ndigal malaayika yi pour ñuy jiinal ko tabalay ca kaw loolu Cheikh Ibra daan symboliser moo waral seen xiin yi c'est l'intention qui compte xiin ayu lan mooy intention bi lan nga ci jub xiin ay bu musique li ñuy tuddee mélodie ak li ñuy tuddee rythme lu ci nekk daa am luy yóbbu nit àjjana am luy yóbbu nit sawara instrument boo xamante ni bii ki koy utiliser la mu ci jublu mooy yàlla yonent bi Serigne Touba munta aj instrument boo xamante ni bii da ngay bëgg sa prochain ki nga xamante ni bii bokku leen lu ngeen gëm wala bokku leen couleuru peau wala bokku leen lu ngeen di dund nga bëgg koo impressionné mbaa nga bëgg lumière bi la Serigne Touba jox nga masque ko loolu ay loolu moo tax tempo bi jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku mu neex di ko boole ci Bamba fépp ku mu neex di ko boole ci Bamba tàkk ku mu neex di ko boole ci loolu moo taxoon du doon tëgg mu ëpp tempo bi rek laa leen di jox tempo bi rek laa leen di jox waaw foofu rek la ñuy taxaw Bamba fépp Bamba tàkk Bamba fépp Bamba tàkk ci gannaaw rek ngeen taxaw Bamba fépp Bamba tàkk Bamba fépp Bamba tàkk Bamba fépp li ngeen di def yeex na Bamba tàkk moo di jox ko yëfam Bamba fépp Bamba tàkk Bamba fépp Bamba tàkk bu kenn mbala Bamba fépp Bamba tàkk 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 Bamba fépp jërëjëf Bamba tàkk Bamba fépp Bamba tàkk Bamba fépp kon Bamba tàkk kon Bamba tàkk Bamba tàkk oh Bamba tàkk Bamba tàkk
Bamba fépp Bamba tak ñaar Bamba fépp Bamba tak Bamba fépp Bamba tak Bamba tak ok Bamba tak ok Bamba tak Bamba fépp Bamba tak jërëjëf ma bëgg ngeen xam ni ngeen koy defee ña ca kaw noonu lañu koy defee les invisibles. Pourquoi Serigne Touba moo ko ashkuru rabbiya wa rabbiya shakar kulliyati wa hinda jundihi zakara ku tedd ki ma wax ne bi ma santee sama borom itam moom it daf ma sant te yemul ci sant ma rek dafa réunir ñi ko gën a jege ñëpp Jibril Mikaayil Israfil Azraïl ak ñi ñu yilif ñëpp ca ñoom la leen waxee nii sama jaam bii sant naa ko sant leen na leen ko moo tax malaayika yi dañuy wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaw bu ko malaaka dee wax ña dëkk ca kaw asamaan ñun ñi dëkk ci suuf te dëkk ak moom te muy sunu lépp tey fii di sunu lépp ëllëg moo tax nag ci cadre irham jami al wara ya hadiyan radaa comme il est le sauveur de l'humanité nañu fexe ba yërmandeem ji wër àdduna bépp fii nag bu ngeen santoon itam na ngeen gën a sant ndax lii fii la njëkk a xewe pourquoi fii moom moo ko xam lu tax fii moom moo ko xam ndéem fii la njëkk a xewe bu ngeen santoon na ngeen gën a sant des na tuuti lu ngeen leen sant ñoom dañu koy def ndéem nag waxtaan yu guddi la moo tax dañu leen di bàyyi ngeen eggale li ngeen di def ñun ñu dellu jërëjëf wasalaam.